may kañ yow yaay daaneel. man maa la ko assuré. Faye d'accord ma xam nga tax d'accord ma. ci lan. il y a 2 semaines on parlait des partis politiques c'est très important lu mu lay wax nii. képp ku naan leader parti politique nga ne fii ak 5 élections yi di ñëw am naa chance pour jël réew mi. c'est parce que defuloo doxaloo yoonu parti politique gis nga président Sonko peut-être que dans 8 ans quelqu'un d'autre ci biir parti bi va avoir d'autres ambitions. il faut qu'on ait ñu am culture biir parti politique. alternance gis nga li ngeen di wax ni xaar rek un jeune qui aspire à s'attaquer ci politique am 44 ans yor parti nga ne am naa 4 élections yu ñëw ça veut dire que amul démocratie ci parti bi parce que tout simplement ci àddina bi yëpp boo fi gis ko non xam nga lu tax parce que li nga wax non xam nga li nga wax non parce que boo nee yàkkamtiwu non moom laay wax ni non dama ne boo leen yàkkamtiwu xam nga président Sonko moo ñu fi indi à moins que nga ne ma fii ak 4 non mais dama ne fii ak 4 mandat non fii ak 4 élections kenn xam non seulement yaa ngi perturbé mais li nga leen di reproché ñoom manque d'humilité ba pare arrogance li nga leen di yow ak sa candidat ngay wax waaw yow